Identité, Junni Dundu, Junni Kaddu. Man ci avaru bandissement ren yengatu jaar jaaré mi ci am barina trop de mettre sama grand frère la gissone ñukoy dundu ñu melni ñom ino fo la ñon fréquenté ma leena giss ñu may yoni may dem ci la démé nak bu dugg ci lool nonu duguna ko sa ñett yoon benn bi moy bamay nekkala muy ñent yoon benn bi 3 ans 2 ans 1 an 6 mois la benn bi benn bo la gañ dama ko don agressé bobu sa duñ mi ci tej fi la ko jëm ñu tej ma ci jiss bi ci rob 4 ans la mo doon tej mais xol yermande mo ñew sax ñu tej ma 2 ans bobu sama parents nek fofu di joy di daan ba sama mère defon fo crise cardiaque lool non yeb ci man la isaani liñuy dund metena trop sama kër liñuy dund metena trop isaani man fuñu fanan sax amuñu ko ndox suñu kër dafa ta isaani ñepp genn nañ fofu non suñu kër kenn nekku dafa waron ñoo jappalé quoi ñun affaireu bande bi ñuy dund amuñu jëriñ waaw buñ la jappé tamit say mbokay son wala ñu la déféré say parents ñeppay nekk fofu di joy suñu mak say ay na ay rak amna ay mak amna sax ño xamé duñ wax ak man ndax limay dund neexulen wa ku ci melna mam jaar mom du wax ak man sama rak lañu bokonde ak baye mais sax bu xey duma xol té lol damay def ka sama yaay dafa sonu tero sama yaay boko gisé dang koy yërem dafa jeex tak ndax ngir man yoratul deureum lum yoré xé day yobisi ay sëriñ ngir man ma baxat wa sama rak sax limay wax ak ñom bari wul ndax kersa gi mo tax quoi waron ñoo jappalé quoi ñun affaireu bande bi ñu dund amul ndariñ ndax ñi liggéey gënnu ñu quoi ndax alal yi ñi jël ñoñu non ñu def am ko ñun waron ñoo jaar fu ko raw ñu am ko ndax ñoñu non daq ñoo liggéey ndax isaani dañoo bëgg baylu bari nañu jappalé bu ñu jappalé rek mu baax wa affaireu bande bi ñu dund amul ndariñ amul sens Identité, Junni Dundu, Junni Kaddu.